يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجارا في البرايا سمدي. asalaamaaleykum mbokki jullit yi rawatina mbokku taalibe yi seen télévision Khass TV télé askan wi di wéy di leen gën a xamleel ak lenn ci dëkk yi nga xam ni ku tedd kii di Serigne Touba Khadim Rassoul jotoon na fa jaar ci ak dundam. dëkk bii ñu leen di wane leen nag mooy Mbàkke Bawal. fii la Serigne Touba gane àdduna ci atum 1853. ci dëkk bi la Serigne Touba daanaka defe léppam ci ak ndawam. waaye ku ni Mbàkke Bawal sa xel dina dem ci ki nga xam ni mooy Maam Moor Jaara Mbàkke di mag ci ki nga xam ni mooy Serigne Touba. fii lañ ko denc ci dëkk bi ak njabootam. waaye itam xel dina dem ci ki nga xam ni mooy suñu maam Serigne Bousobé bokk ndey ak baay ak suñu maam Soxna Jaara Bousso di nijaay ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul. moom it fii lañ ko denc ak njabootam. waaye ku wax Mbàkke Bawal sa xel dina dem ci mag ñi nga xam ni ñoo gunge woon ku tedd ki Serigne Touba ba muy dem ci géej gi ca foofa ci tundi ceewal. mag ñooñu ñu ci ëpp fii lañ leen denc. waaye itam kii di Serigne Abdou Khafour Mbàkke di caatu Maam Moor Jaara Mbàkke ci dëkk bi lañ ko denc. ngir gën am ci ay leeral ak i tegtal suñu nattangoo Cheikh Diop séq na ay waxtaan ak magi dëkk bi. jërë ngeen jëf suñu mbokku téléspectateurs yi teewlu Khass TV ji ngi leen di nuyu baax di leen jaajëfal ci saxoo ngeen di saxoo di ànd ak ñun ba léegi ñu ngi ci yoonu màggalu édition 2020 Khass TV di ci ànd ak yéen di dem ci ay barab yoo xam ne si jeexintalu ku tedd ki la di Serigne Touba. tey nag fii ñu ñëw di Saam di Mbàkke ku ko wax di nga wax Maam Moor Jaara ku wax Maam Moor Jaara di nga wax ki nga xam ne si mooy Serigne Touba nekk mag yi ki nga xam ne si mooy ku tedd ki di Serigne Touba. fii ñu toog nag mooy xabru ki nga xam ne si mooy Maam Moor Jaara fii leen ko denc ñu ngi fi fekk ay mbokki taalibe yoo xam ne si ci barab bi la nekk ki ci jiitu mooy Baye Cheikh Fall xabru mu nekk koo xam ne si yàgg na fi lool xam naa bala ñoo ubbi rek mu nettali ñu taarix ki nga xam ne si mooy Maam Moor Jaara magi mag ak ki nga xam ne mooy taarixam ak digganteeg ku tedd ki di Serigne Touba. dañuy jox rek Serigne Modou Ngom mu ubbi xasida yi Serigne Touba yi ñu doog a jox Baye Cheikh Fall xabru mu dëkkal ñu ci taarixu Maam Moor Jaara ak digganteem ak ku tedd ki bisimilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين الذي لم يخلق مثله بك لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجارا في البرايا سمدي. لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجارا في البرايا سمدي. مد لنا إسلام والكفر ما وبالنصيحات لكل سماء يقود بي سائر والباطن من عطاه لله في كل زمن خدمته عن العيوب الزباء والاستغامة وسافا وعباء لي بان كون المصطفى رئيسا لكل من قد فضلوا روزا خل خدمه فوق كل رقبة من سارا قرأ كل من أبى
muhammadun misalo lam yaati fima mada wa abadan la yaati sabata anna rabbana lam yuridi misla law fa mislu lam yaridi la siyadatu lawal baraa yawma alasu walada safa huwa nabiyu wa rasulu wal khalil wa wal habibu wal imamu wad dalil bara badiu min khayri jamal وسنه القدوس عن خير كمال كون النبي المنتخى محمدي خير الورى مختار عند سمدي سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Cheikh Mouhamadou Mountakha yal na fi yàgg lool te ànd ak wér Serigne Abdoulahi Mbacke yàllaay buur yal na fi yàgg lool te ànd ak wér Serigne Moustapha imam xalifa Serigne Abdou Khafour Mbacke yal na fi yàgg lool te ànd ak wér barke Cheikhul Khadim addi Serigne Touba. macha allah ci xaside yu am solo yooyu nga xam ne moom lañ ubbee jataay bi dañuy jox kilifa gi rek mu nuyoo ginnaaw boo nuyoo ba pare nga leeral ñu li nga xam ne si mooy ki tëdd fii di Mamor Diarra kan moo nekkoon Mamor Diarra. kon nag ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh nuyu bokk taalibe yi nuyu taalibe ak moroom taalibeem wala rakam wala magam di sant yàlla ma xam bi moo ñu fa dajee tey bisu altine bisu mag ci lislaam jub xabu mag wa xam saam c'est-à-dire nag ku wutu yonent bi sama sëkk mooy Sëriñ Tuubaa sontaw daa wax ci borom saam mag magam nee na borom saam day damaa nekk ci ko asamaan di liggéey yàlla ñetti junni at waaye pay yàlla boo nee fekk la borom saam jox ba dem pay yàlla boo nee fekk la borom saam ba jëm ñu ne ma léegi la wéy nee ñu wàcc ma ci suuf may liggéeyal yàlla sant yëpp dégg sa kanam sant yëpp ne ci sa kanam mel ni mbedd ma gis Mbàkke bu soobee ñoo gën ñëw doole waaye ñoo gën sell du mooy yàlla mukk duñu lekk rebat duñu jàpp di ko pugaloo yàlla ay duñ ko def moo tax feeñ si biir ba ko ñëw waaye dañoo sell ma feeñ si biir ba bokkuma kenn ñoo sell ndax ñi mu yóbboon man ku ñu man doo doy man bokku ñu adama ñi xoon ko ñii pexe ban ñu sonn man woon dara ndax bokku ci adama su ma daana pe yàlla mën na fekk na mu jox bi dem suñ xamoon nag borom saam fi koy la teg barab du wéet ndax egg na moom ba noppi egg na waaw ndax magi suñ tuwi dara yëngu moom donc am daana cëre bëri am day man Mbàkke mu ne ko borom saam lu kenn amut mu ne ko waaw Mbàkke lan mu ne magi suñ tuwi xatu damu maam Thierno Boye am na ko waa Mbacke foo ne mu ne ko Thierno maa ngi ko waa man Thierno lu yàlla dogal neex na ma loolu yàlla dogal loolu yàlla du neexoon na ma borom saam bu ñu doxalee daal dundam daal juróom-ñaar fukk ak juróom ñu manqué tuuti suñ ba Cissé daan wax na ma ko nee na mi ngi ci mool bii saxana mañ bu seet ab gàtt fukki àndaari pepp ci jamono pepp àndaar ab gàtt daf nag juróom-ñaar fukk nangam fu daan naf la téeméer rakk léeg-léeg mu ne mañ ko am ku mën a bojj nañ fi dàgg ja nga yem sa soxna sa dàgg ja suñ defee suñu bëb suuna suñu bëb dugub bu sax fa suñu bëb sëb ñu def ab jànk tokkul porox baa nga ne su soxna demee bojju jàpp tokkul ba soñ samp loxo lii saxoon mañ yi ku ñëw soxla saxam juróom jox juróom saxam juróom sukk jox sukk saxoon na fa téeméer rakk te naan lu ñu jëwee mbiram daal as wàllu Mbàkke ci nawel moo jur maam Jaara jur sëñ bu soobee aswal Mbàkke moo jàngal maam Jaara fukki at ak benn alxuraan ñett wàcce ñett yoon ci loxoom bàyyam te suñu bu soo jàng xam-xam ba mel ni moom moo tax suñu tubaab ba nekk liggéey ba ñëw dene soxna Jaara day mën a ndey ku nekk ndax ba ma bàyyi ko Ndar alxames te koor ga boo damaa wóor sax waa jamono ko damaa wóor rek ñu dugal kaso ñoo dugal koñ ma fi aj ma boobu xam dugg si biir kaso boobee ñu dugal sa tànk benn nga dugal ndajur rabo ko jam ñu daal nag kapp jiir na ma maa rabu ga na nga wóor nëppal fii gaa na ngaa wóor ñeem na fa yëg lu xam yi lékkuma naanu ma nee na soxna Jaara mu njëkk fekk foofu di ma ñaax di ma dolli daara ne ko gis naa rasulullah yi mu dé ma leen kenn xam billaa yi
daana ko delu lañ ko suñ Mor Penda mu fekk waxtaan ki moo banda sëñ Tuubaa daal kenn ci yoon yi waaye magam jiitam mën na njiit ndax moo fi gën ni rek gën fi doom sëñ Tuubaa moo fi gën ay mag gën ay doom gannaaw yontu bi nag sëñ Tuubaa mottali liggéey yontu bi loolu boroom xam-xam ba jàpp ko wax ne ne ci Mbàkke Kajoor bu bàyyam daañu yor daara ji njàng Xuraan ñi xam-xam bari sëñ Moor daara bu ñu wootee ndam li ndën li du doy waaye mu tibb loxoom ci loxoom sëñ Tuubaa dem ci téere yi jubali téere yi ak mag a mag a kayit yi ndax bañ lépp manqué bay na moom xam sax ñu ngi woote añ mbaa reer te booba doyut waaye du bàyyi mukk añ du bàyyi mukk liggéey mi liggéey ngir dem ci añ bi mbaa reer bi borom saam nag tibb ci loxoom teel ko xam nga booy kooku bu fekkee xama ko am na foog ci moom ñoom daal dañu ànd daal sëñ Tuubaa xam ne moom kee magam te kenn na ko mag kii xam ne moo wutu yontu bi kenn na ko wutu yontu ku moom waaw dañu àndi liggéey tey li waral bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal di yoonu géej gi bi ci Serigne Touba demee Mamor Diarra fu mu ko fekk ci fan la nekk këram ngee ñu wax Mbàkke Xewar fa la nekk Mbàkke Xewar sëñ bu suwee nijaay mi ngi nelaw 1995 di altine fukk fan juróom-ñaar ñu rek mu ne nañ ko ci jàkka jafe mu ne moo jàkkaam sëñ bu soobee yàlla dogalee loolu sëñ bu soobee borom saam sëñ bu soobee dem Tabaski fukk fan juróom-ñaar mu def fukk fan ak ñett Tabaski tam xarit teru mu xëyee Mbàkke Bari war a siyaasi si borom nag bu jaar Touba dafa dégg Touba jaar fu ñu wax Daaru Rahmaan si Abdou Mbàkke bon dër bi wuti magam sëñ bu borom saam ba mu yegee ñu tekki ko fa si mu ànd ak ñu àndal dox tànkam bàyyam sax daa wax nañ ko tax woo déw fa waaye nijaayam ji moom xam yàlla du ko rus nee na sama nekk Touba gi suñu borom man dama la may ba ñaan nga may naa loxo yi kenn fekk Touba del sonal foog nga génn Touba mu gën dem Mbàkke Bari ñu naa ko Mbàkke Bari nee mu des ne kenn kuy dund sa kilifa us naa ko te am na sama ngërëm te bu fekk nettu na bal ñaan nu bala te ndax da la bëgg sëñ Tuubaa ne bu suba ne la fukk fan ak juróom-ñaar di altine ñu rob ko ci jàkka je tam xarit terul la mbay ko Mbàkke Bari siyaare bal bu ngir yàlla keroog wax na borom saam nii ne ko jëm ji day mooma teenoo xëy mooma teen dem ci liggéey bi waaye nag na yàlla dogal na wàcc na liggéey ma ñu siyaare ko te songu liggéey bi waaw bu daal di am na suñ baara borom saam la duñu wax suñ baara xoo mi ngi feeñ 1995 boobu ci tam xarit ba mu ko tuddee Mouhamed ko tuddee sëñ baara xorojo sëñ ba xorojo mu topp ci astuwàllu Mbàkke si astuwàllu moo ñaari xalifa sëñ Bousso bi sëñ moo sonaay taw bi ba mu ko defee sëñ Tuubaa daal dellu Mbàkke Bari ci fukki fan ak juróom-ñett ni magal Tuubaa gi ba mu dee Mbàkke Bari jóge fa dem Ndar ba mu yegg ko biroon Ndar fekk na fa juróom-ñett fukk mag ak juróom-ñett ay sëriñ ñoo xam ne dañu fa téye duñ julli timit duñ julli gee duñ am waxtu ñu mën a julli dañoo gafañ mun ñoo julli mun ndax lekku naanu Sëñ Tuubaa ne Yëra Fall bu ñëwee ci bureau bi dafa daal di root sa bureau bi Yëra Fall dafa root sa bureau ba lal deer bi Sëñ Tuubaa jul ñaar rakk sëlmal booba ñu commandé yëpp ñoo xonk ak commandé góornóor yi Sëñ Tuubaa sëlmal daan ne ana ku ma woo bureau bi nag xaram góornóor yi ñoom dañoo yaru ñu xonk yi ba ñu suma wax ñëpp ne xaram ab diir nag mu jóg ne ko Sëñ Tuubaa Moodu Mbàkke dala ko wóor Moodu Mbàkke tooñ nga ma ci tubaab ndax ñëw nga ñu woo ma tooy sama bureau julli fii Sëñ Tuubaa ne ko waaw da ngaa gàntu rek ku yàlla bi ñu sant nga jàmm yow daa gàntu man nag man li yàlla sant naa ko def te bureau bi daa rafet ma julli fi man fa def julli laa ci xam lu dongal tontu mag ñi ñoom juróom-ñett fukki mag ak ñett ñu ngi numéro 13 mun na numéro 4 góor noonu daa fi jóge wat woo sëriñ mi xam mo seen jiit daan ne nag xar yi seen a xar boobu xar yaa ngi bay ko gànnaar toon ni aw nangu ndaw xar yi ñu daal di ko pingi xar mun am xaj ba ping di jeex ñu ree seen xar bu ñu leen toggal bañ dee palaat yi ci salle bi saro leen juróom ñu fukki palaat yi juróom-ñett ak ñett yi jeex na waaye numéro 4 moom laalu ko serment yi ba dem ne góornóor ser waaye naa ne waaye de palaat yi benn ci des numéro 4 moom borom laalu ko
góornóor daa dikk ne la daan ne leen sëñ si seen moroom seen taxane yéen xale yéen a ko rendi seen loxo yéen a ko togg moom ne du lekk Sëñ Tuubaa ne leen der bi ak ñam yi ab yoon soofu ko ñu wax mu fab xale bu dugg ci daa ji bi seen leen kon ku ne xaj xiso biir nga yëgg rek góoroon ne leen ku suñu fii ne yàlla yóntu alxamdu dara ma jox leen téeméeri dërëm kilo warga booba sukkar kilo bi peñ bi kilo léon ba ñaari kilo boo signé ma jox la nga ñibbi ñu sëgg signé Sëñ Tuubaa ne waaw bu nee kon kër ga noonu def ñu xanaa dellu si mu nag mooy ngeen yàlla wéet fii yàlla ko yóntu alxuraan dem di yéen mooy ngeen yàlla daan li ngeen signé ba dem seen kër su ma ko signé ànd ak yéen li ma signé dem si géej gi su ngeen signé ànd man dem si géej gi mag ñi sëmeelu moo tax Sëñ Tuubaa ay jamono ñu ngi wax waaye jamono tàllal loxo ku tàll loxo du dem sa loxo Sékou Touré mi bàyyam fekk Sëñ Tuubaa fekk na ko Gabon nan la Touré bàyyam waaw Samori Touré ba Samori léegi ne bari am na gan moo daal yónnee ci prison yi daal ne gan boobu dey bëgg naa suma faatu mun taxuma Sëñ Tuubaa ne ko neel gan gi neel Samori li ko fa ni moom andi li ko ni moo andi waaye nag bu defee lu naa ko taawoo fi nga xam ne bi maanaam looñu defoon maam Ibrahima bokkee taal ak bënn xam nga ko ba mu ñuul kukk rewu tiim bariwu daanu Sëñ Tuubaa ñu ak mbaq moo Samba Law Penda mi ne ko xëñ si àllab Jolof ñoo ni bu la mbaq sànni ca kaw doju yur wéwee Samba Law Sëñ Tuubaa daal di xool rab yi ku indi rek yax yi ci suuf mu daal ne Samba Law wàccal for yax yi day la ko mu julli leen ab diir am na ne der yuuxu Sëñ Tuubaa ne Samba Law xam nga loolu mu ne ko déedéet mu ne ko la daan loor moom leen loor juróom ñaari kuy junni yoo xam ñu ànd ak Sëñ Tuubaa waaw jamono yoobu nag Samba Law nag Sëñ Tuubaa daal di muuñ ndax gannaaw àll bi xëju ñoom ñaar Samba Law dem xëcc ci dereb gannaaw Sëñ Tuubaa daal di muuñ Sëñ Tuubaa mu ba muuñoon nag Samba Law ko Sëñ Tuubaa day fii de muñ xëj fi Sëñ Tuubaa ne ko kay dama yëg ba muuñ soo ko yëgee muuñ ndax keroog ba nee xëju si àll bi Jolof ba xëcc sama der bii loolu lay muuñ àll bi Jolof ngeen xëju si maa yow dama xëj sama gannaaw sama der bi loolu lay muuñ Sëñ Tuubaa du fayantoo noonu lañ defoon Mohamed noonu ma mag bu ca Makka nee na Mohamed ñëwee danaa ko rey ndax bu sëggee jul rek naa foofu doj ñaar fukki kilo teg daana ko si bopp bi mu toj nee na ba Mohamed ñëwee def ko julli yëf ba daal fa yenn doj ba mu ko jógee rek ba ñu xëy na xamuñ te rek mu daana doj daal daw bokk na ko yow de yaa ngi doon da nga ko dóor ma mun a xanaa gisul li ma daje li ma gis mu song ma mun ma egg si boobu rek Sëñ Tuubaa dem am na ko bàyyi ku ñu fay dara juróom fukki junni ne ko boo ñaamatalee téeméer junni juróom fukki junni la avance mënut a juróom fukki junni nekk na fi Mbàkke bari lu ma ren ba déen di ko murutu nekk booba pexe leen nekk ba mu dee Mbàkke jekk Sëñ Tuubaa nag mu simee guddi nag yor jaas yi fekk Sëñ Tuubaa fu mu sëgg jaas yi lot Sëñ Tuubaa daal di woo fere yi ne leen nag jëma jooju jàppale leen ko bu leen ko def daal di andi leen ko ñëw mu ne awa jox nañ ko juróom fukki junni fa mu dëkk fa mu bàyyi ko ne bu ñeeñe boo ma topp bu ma sacré pexe ñu jox ko juróom fukki junni motu leen juróom fukki junni yéen ko wax daal fa juróom fukki junni moom jox ko waaw Sëñ Tuubaa daan naa yóbbu leen ko ne bu kenn laal waaw ci Mbàkke Baari gi waaw ci Mbàkke Baari waaw ci Mbàkke Baari waaw kon léegi maanaam bi yàlla dogalee nag Sëñ Tuubaa jóge nag ci gaal géej gi maanaam ka ñu wax belees yaayam gurmeel la sukk nag di nuyu Sëñ Tuubaa ndax yéer yi daan Sëñ Tuubaa sama doom da nga ci réew mu ñu wax Gabon soo dee nañ ko xamee ko ñu tudd belees ba Sëñ Tuubaa yeggee belees kooku la jëkk a xam moo tax belees ne ko Abdou waay ndaa waaye danaa dimbali si jàmm waay ndaa palantoo ba nag lu ñu andi Sëñ Tuubaa rek mu nangu Duudu Mbay nangu loola palantoo bi daal dox man day Sëñ Tuubaa di ko yónni mu jox soxlaa ma ko ñëw moo tax lii xew Sëñ Tuubaa nee na Sëñ Tuubaa nee na
ke daan dox soxlaam piste ba ñëwee Fatou ja piste moo gën a bon léegi waaw nee na lam daan dox soxlaam Fatou ja moo tax lii man doomu xalaat man ndax Sëñ Tuubaa mbiram yàlla ko sottil waaw nee na yàlla dogalee ñu yóbbu nag belees maa yomba si kër commandant ba muy ay prison ñi di leen dóor waaw mu commandé leen di ñëw bu leen dóoruti kenn neen ko waaw jox ay soxlaam nee na root na fa ay xand yi ànd ak jox naa fa ay xand yi ànd ak root na fa ay xand yi boole koog addi yi ànd ak boole koog pilim yi ànd ak encre boole Bamba gulam du sànq nee na li tax mu kat ama bël si dafa liggéey am Bamba ama ji sesi Sëñ Tuubaa ne bëggoon àllaxeet ñu may ko àllaxeet àddina dong la bëgg belees léegi nag ka ñu wax Ngalandu moom mere ko bi Sëñ Tuubaa ñibbisee ci Touba 1127 mu daal di engagé Maam Santa c'est que Sëñ Tuubaa nee na woon Cheikh mii day eggal sama liggéey Cheikh mii moo njëkk fekk si ba ñu jàpp Cheikh Anta mu xam ne kii eggal liggéey bi mu nelaw 27 28 29 30 sa fa ñëw Touba ñu xam ne kon kii moo ko fekkee si Touba ñetteel la ko may ñu ko rawee waaw ba mu jógee ci lu itam ñu dugg ko ci gaal gi mu war a dem Gabon ba mu dem ci gaal bi ki yor gaal gi daal di wax Sëñ Tuubaa ne nga dootoon yàlla mel bi nit dootoon sa morom sa gaal gi ñoo ko liggéey def ci dërëm soo jëlee tooñu yàlla bind Sëñ Tuubaa ne ba may fa bagage dugg ci gaal gi ci ndox mi yàlla dong la yaakaar der bi fekk na am na bis ci njaaram gi mu sëlmal doo nga xëcc der bi ba xottu mooy nag la fa xam ne kenn du ko lali waaye ko ba ko lalee ci ndox mu mbeex mooma day benn dongo lali wugoo moo Sëñ Abdu Lahat ne ba muy ñaan kenn ñëw ci ginnaaw naan amin Sëñ Tuubaa daal moo wutu yontu bi mën a sëkk borom saam dogalee kii dem 1995 borom saam 25 la dem waaw fekk sëñ bu soobee nag mooy seen nijaay mooy magi taw maam mooy magi maam Jaara mooy seen nijaay sëñ bu soobee di la wéttal yàlla dogalee borom saam dem 25 Sëñ Tuubaa daal ne neen dem si xabru sëñ bu soobee am ko tax ci booba sànni njur mooy li naan rouge ama ñu ko xam ñu mel ne man bu ñetti njur lañu sànni mooy borom saam bi moo tax diggante bi dañoo liggéey. kon ku tedd ki moo digle ñu denc ko fii. waaw Sëñ Tuubaa moo ne nañ dem ci xam ne suñ bu soobee taxaw te booba sànni njur ñetti yoon ñaari yoon bu ñettee mooy borom saam fii mooy mooy ñetti njur jamono yooyu sànni mag ci boobu àll bi ba ñu ko gëj ñu ko garab bi xam naa ne sànni waa ju baax la waaw mu ne borom saam du fekk kenn dañ ko fekk ci rek waaye du fekk kenn waaw. moo waral ñu dugg fii te kee mooy magam xam mooy magi yaayam waaye nee na moom du ko fekki kii lañ ko dañ ko fekk dañ ko war a fekk ci rek kii nga dem 45 1945 fukki fan ak juróom ñaar ci altine ci weeru Tabaski fii dem ñetti fan ci Korité ci altine waaw Sëñ Tuubaa daal nee nag bu ñu xamoon borom bi du wéet ndax egg na bu ñu xamoon borom saam borom bi wéet ndax egg na Sëñ Tuubaa ko wax ndax dafa am bis mu wootee Jolof ñaari doom sëñ Moussa Mbacke xalifa de Mouride sëñ Bara Fallu Mbacke de sum xalifa sëñ Mor Xajar baatam sëñ Masamba rakam ñett ñu dem Mbacke Jolof mu daan ne leen sëñ Moussa mu Mbacke bu sëñ Fallu fii de bàyyi néew fii de du ma bàyyi kenn daan Mor Xajar du ma di ay kenn daan Masamba du ma bàyyi kenn fii li fa ne mooy jaayante rek jur ma kenn sama seen biir sëñ Fallu boobu mi ngi yor kol na ko jëbal loxoom nag fa kol yi ñaari cat yi téye ko ba mu dee ne ko jëbal Sëñ Tuubaa ne ko li ñuy wax njureel jox naa la ko boo ko nangu noonu la ko di fi la Sëñ Tuubaa rey ñëpp moo njëkk a nangu te ku njëkk a na ku teel a na ku xaw ku nga mag ñoo di ku teel a na te ku waaw Sëñ Tuubaa waaw léegi ba ñu fa jógee nag borom saam ñëw def noonu moo tax mu ne ma bett na ma ndax egg na koo xam ne ki pii yàlla boo ne fekkee mu jëfa dem ñu wàcc ma ci suuf ma gis sant yëpp Mbàkke mu suwe gën ñëw doole waaye ñoo gën sell am kii moo tax mu bett ma
ne loolu loo bettee ndax dafa yegg waaw. macha allah xanaa fi ni tëjee rek ndax. jët maa ngi ko ni 64. ci ndigal sëñ Fallou. Cheikh Ba xam Moussa maa ngi ko sans bàyyi borom saam yoroon borom saam 69. ba sëñ Fallou ji ju 63 64 mu toog mu toog jàkka ji tabax xabru maam. 64 nga nekk ci barab bi ba léegi. 64 ñaar fukk ak benn wéeru tabaski. tabaski leen ngi mooy suñu juróom fukki tabaski ak juróom-ñaar. 64 ne ma sax bi dàkk bu dem fenn. waaw jiwu ko bi di saay lu baax soo ñëw fekk ku ñëw fekk li 64 ren ni juróom fukki ak juróom-ñaar. ku sant yàlla man. ab séeréer la nag ndax sa maam dëkk fi ma nga dëkk kawoon Mbégaan Ndour du sa maam Mbégaan Ndour. Mbégaan Ndour taawam bëggoon tuuti Abdoulaye Ndour moo demoon Gabon suñ Tuubaa bëggee jox Cheikh Fall doom sono mi Mbakke daal di bataaxal daal ne ndax am na ku may ko fenk yow waaw mu ne kan na ñu wol ma ko mu ne ñu Abdoulaye Ndour woo suñ Tuubaa ne ko Abdoulaye Ndour damaa bëgg bataaxal bi yit ko sëñ Mor Diarra ndax Yëra Fall laa gën ba may ko sama doom ba ful ko Abdoulaye Ndour moo tax su mu sàkkane Cheikh Abdoulaye Ndour yoroon lettre ba yit ko borom sam lamp yor ci sër ba yaa dogal lettre bi borom sam boo maam Thierno ñu fës ko la tax mbir mi duxut su ngoonee sonal si ko laal bi Yëra Fall ci loon laal gi ndi ganaar xam nga naati woon lay dugg Yëra Fall ci loon laal gi soxna si ko laal bi maam Thierno ñu borom sam li dox soxna si ko laal bi sëñ ba ci loon laal gi kooku du dox ñu daa ko dindiwaat Cheikh Fall kenn moom bi mu nelawet bi sëñ Tuubaa nekkee ci waajaay it sëñ mu doo nga boobu ñaaxeen sëñ Tuubaa daal di bënt baaxel wax li mu wax taggu ci dënn bi sangu nangu caabi yëpp la yor moom sëñ Tuubaa ba suñu saa ñëwee nag téléphone xam ni ñu ko waxee téléphone te kun fa yakun ba mu ñëwee nag laaj bëkk ne quoi man de gis naa ko dégg laaj yàlla bëkk nekk sàngam ba gis naa ko dégg de ndeke boobu moom fa la caabi bi ub na ko daal di def ci bataaxel bi damay taxaw bu ci Yëra Fall bokk ak Cheikh Anta bu ñu bokk ci ñemee taxaw waaw bu ñu ci bokk daal ne su ki mu yóbbu soo bu yóbbu suufar bu yóbbit ne sant Touré naar bi nga xam ne otom la jëlit naar sàngam la bu dëkk Njaareem daal di ne suñu demee tuwaay am ñoo xam ne nañ bokk ci liggéey ba nañ ci bokk Mbàkke Buso ne noo taxaw na Mbàkke Buso mooy ñaari doomu Sëñ Buso bi waaw mooy ñaari doomu Sëñ Buso Mbàkke Buso moo ko taxawee waaw léegi ba mu ko defee mu daal di ne cheikh mu njëkk cheikh ma yow eggal sama liggéey am cheikh ma njëkk fekk si Cheikh Fall fukki ñetti at la ko suñu tubaab magee ba Cheikh Anta demee Ségou ñu Anta duggo Cheikh Fall ñëw ñetti at la suñu tubaab jiitu ñu jënd ko Touba moo tax mu ne cheikh ma jiitu cheikh ma liggéey eggal sama liggéey bi mu Cheikh Anta cheikh ma fekk si mu Cheikh Yëra Fall keroog ba ñu tàggat Yëra Fall sëñ Touba mu takk fa sa ñëw moom fii la ngaabu daa wàññeeku daan ne doo dem Touba ndax sama tànk bi takk suuf mu téem suñ Touba lu ko ñëwoomu ko sama tànk bi téem suuf mukk daan ne waa kër su ma faatoo ko am dara dina gas sama kër gi su ma denkee suñ Touba fii sama compété ko suuf waaw Yëra Fall kenn moom kon nag seen xëy mi dafa na neex na yàlla mi am jàmm yeneen jàmmal te jàmmal nu li ngeen liggéey bi yenn barkeel bis bi ñuy jubit borom xaar lépp loo xam ne day gàllankoore te ñëpp jeex ci àddina ak àllaaxira ubbi ñu buntu xéewal buntu tawfeex nangu suñu jaam yàlla defu ñu ngërëm ak dërëm dara di sëñ Bousso be borom san Yëra Fall sëñ Muntaxa Mbàkke sëñ Abdul Xaboor Mbàkke wa bil mu'aymini lis abi istiraayka ma خبيت سرا إلى الجماعة يا الله أنت العزيز العزيز عقيم بإيستي bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw fii tey waa Khass TV ñëw fii tey ci barabu Serigne Bousso bi ak Serigne Mouhamadou moom Soxna Diarra Bousso fii ñu taxaw nii nag mooy barabu Serigne Bousso bi fee nu jógee mooy barabu Serigne Mamour moom Soxna Diarra Bousso Serigne Bousso bi mii nag mooy nijaayu Serigne Touba bokk ak Soxna Diarra lépp bi mu nelawee Serigne Touba dinañ ko indi fii ndax moom mii dafa nekkoon jëmm ji nga xamante ne bii ni liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Touba doon def ci géej gi avant mu koy tàmbali suñu borom da koo xamal ni ko
dafa am sa nijaay joo xam ne dama ko rus muy sëriñ Bousso bi te liggéey bi nga bëgg ak pàkku Touba bi nga xam ne moom ngay ñaan te képp ku ma ko ñaan ma wax la sart yi doo ko nangu yow nga nangu ko bala ma la ko mën a jox dafa am sa nijaay joo xam ne dafay nekk muy sëriñ Bousso bi ma rus ko lool mu àgg lool fi ma bëgg mu àgg fa rus gi ma ko rus nag moo tax tey bu ma la joxee liggéey bi dana metti goo xam ne du ma ñaanee man yàlla dinaa ko may te bu boobaa dana am yërmande ci yow ba du ma ñaanee dinaa la ko teggal te bu ma la ko teggalee lii nga bëgg di pàkkub Touba bii du mën a nekk il faut que mu jóge fi ma doog lay jox liggéey bi ba loolu amee la fi Serigne Touba jóge dem gànnaar bi mu demee gànnaar ñu teg ci ay weer yu néew sëñ Bousso bi daal di nelaw bi mu jaar léeg-léeg dégg naa mu jógee gànnaar ñëw di ko siyaare si sëñ Touba ne ko bul jaar yàlla ne ko bul jaar Touba ci la wëri jaari Mbàkke Bari daal di ñëw fii siyaare sëñ Bousso bi daal di tàggu sëñ Mamour Diarra xamal ko ni ko nag liggéey bi jeex na liggéey bi tàmbali na jot na ngir li suñ borom waxoon ni sama nijaay ji la rus moo tax mënuma jox pàkkub Touba te liggéey bi tàmbali na sama sagamu kilifa gi jóge na fi maa ngi koy siyaare ji ñëw nga ñaanal ma mën a jóg ma mën a dem ci liggéey bi ci la jóge fii daal di dem siyaare ji borom saam daal di tàmbali liggéey bi ci la ko Touba bi jël tàmbali ko yóbbu ci géej gi mu tàmbali fitna bi daal di tàmbali kon bërëb bii ñu nekk mooy bërëb bu Serigne Bousso bi bërëb bii nag ñu denc sëñ Bousso bi denc fi sëñ Mor Diarra dafa nekk bërëb boo xamante ni bi ni Serigne Touba mu wax ci làmmiñu boppam ne képp koo xamante ni bi ni denc nañ la fi sa yaram araamal na sawara képp koo xamante ni bi ni denc na fi te malaaka yi fitnaale ci bàmmeel xamuñu bii bërëb moo tax sëñ Abdou Khafour Mbacke mi nga xam ne moom moo doon caatu Maam Mor Diarra di bàyyi sëñ Moussa Imam daan na wax ni képp koo xamante ni bi ni jóge na fu mën na soow ak dëkk yu ko jege ci boori soow foofu faatoo nan la yemale fii boo jógee fu mel ne Ndar wala Gànnaar ak fu mën a jóge ci boor yooyu nan la yemale Touba moo tax daawut am képp taalibeem boo xam ne dafa faatu ñu koy jële boor bi di ko rombale dëkk bi bërëb bii li Baye Cheikh Fall xabru ni sëñ Fall waxoon na ni bu ñu xamoon sëñ Touba waxoon na ni bu ñu xamoon jëmm ji fii dana xat moo ci nekk xëy na ñu bëri nag dañ ko desee umpule ndax sëñ Mor Diarra léppam dafa nëbbu suñ borom a ko doxale noonu kon nag yaa noonu yàlla defal waaw mun na am na ay kilifa nag yu bari ndax ay ñoom sëñ Abdou Khader Mbaar ak yeneen i kilifa yoo xamante ni bi ndax sëñ Abdou Khader Mbaar moomu boo gi déggee ñu naan ko sëñ Abdou Khader Mbaar dafa daan def bu jógee njaareem di yóbbul ndox sëñ Tuubaa gànnaar da daan def saa su yónnee këll bi du ko laalale suuf ndax da daan wax naan ndox mu jëm ci sëñ Tuubaa du laal suuf mu ko tàng àggut ca borom moo tax mu daan topp yoon wi def ko ay mbaar ba mu àgg saa yu jógee fii ba yenu ndox mi da koy teg ci mbaar mi bu toogee noppalu tuuti bu jógee yan boppam dem ndax bu ko tegee suuf mën na koo bañ a yëkkatiwaat loolu la ci daan bañ moo tax mu ni Serigne Touba lépp lu jëm ci moom warul di laal suuf tànk ak àggut ca moom mooy li sëñ Mountakha Mbacké di wax rek yàlla na fi yàgg le to dégg wér liggéeyu Serigne Touba bu mu laal suuf lépp na gaaw lépp na leer kon nag ñoo ngi ñaan li sëñ Mountakha bëgg ci ñun yàlla na ko Serigne Touba defal ci barke Cheikhul Khadim li mu yéene ci taalibe yi yëpp yàlla na ko suñu borom def ñuy ñaan ci barkab Serigne Touba barkeb sëñ Mor Diarra barkeb Serigne Bousso bi barke Cheikh Moussa Imam télé bii nga xamante ni bii ni mooy Xaas TV yàlla na wër adduna bi yëpp fépp fu télé di àgg mu àgg fa ba romb ko sax ci barke Cheikhul Khadim yàlla na leen yàlla defal gudd fan ko ànd ak wér ak wérle ci barke borom Touba jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah fii ngeen gis ñu taxaw fii nii tamit moom mooy biir barabu Serigne Bousso bi Serigne Bousso bi mu nekk nii ñu jàkkaar lool jëmm ji ngeen xam ne moo tëdd fii dend ak moom muy Serigne Idi Mohamed Abdoul Khadir muy mook soxna moomi ñoo bokk lépp soxna Fasile Libaas mooy waajuram moom lañ denc fii ci bërëbu Serigne Bousso bi ndax xam ngeen ne Serigne Touba njabootam gépp da ko doxoon Serigne Bousso bi ak Serigne Mamour Diarra moo waral ñu ci bëri ñu ngi fii nga xam ne fii leen denc boo demee ba ca gannaaw na le Serigne Ahmadou Yaddaali fa lañ ko denc moom ci jàkkay Mamour Diarra lañ ko denc ndax dégg naa Serigne Touba doo waxoon na ci moom ni bu dul woon ak man di moom Serigne Ahmadou Yaddaali Serigne Touba dégg naa waxoon na bu dul woon ak man di moom ndax liggéey bi li muy tar ma nekk ci yoonu géej gi saa su ma xëyee rek dinaa fekk mu def loo xamante ni dana ñaan suñu borom pour ñu teggil ma liggéey bi pour ñu teggil ma coono yi suñu borom xamal ko ni ko li mu bëgg bala koo mën a am faaw lii am looloo waral mu ne mu Sëñ Tuubaa di wax ni bu dul woon ak man di Ahmadou Yaddaali moom lañ denc fële
kii nag jëmm ji nag moom mooy taawu Serigne Bousso bi moo tudd maam Cheikhou Bousso. maam Cheikhou Bousso mooy maamu ñoom Serigne Mourtala Bousso ñoom sëñ Abdoulahat Bousso ak ñoom sëñ Abdou Bousso mi seen waajur ñoon tamit doon ay jàmbaar nekk ci dëkk bi di Mbàkke di fi doon fi ay jàmbaar lool wax dëgg yàlla di taxaw lépp loo xamante ne bi ni liggéeyu kër borom Saam la dañ ci def seen këmtu lay kattan ñoom ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax ci barke Cheikhul Khadim. bërëb bii ngeen gis ñu taxaw fi nag mooy sëriñ Mamoun Fall sëñ Mamoun Fall mi nga xam ne sëñ Mamoun Fall ñang mi nga xam ne keroog ba sëriñ Touba di taseeg tubaab yi ca jeewal moom mii la àndaloon moom moo tëdd fii sëñ Mbaye Guèye ak sëñ Mamoun Fall moom lay sëñ Touba di way si Jazaawu Sakkoor kon sëñ Mamoun Fall moom moo nekk nii di maamu sëñ Fallu di nijaayu soxna Awa Bousso jàmbaar jaa ngi nii tëdd fii feggoog mbokkam sëñ Abdou Khadar Mbaar ma nga ne leen ngeen di gis ca garab ga waaw nga xam ni jàmbaari sëñ Touba yi yëpp ñu ngi fii ci kër sëñ Bousso bi ñu ngi fii ci kër sëñ diggante sëñ Bousso bi ak sëñ Mamour Diarra la leen sëñ Touba denc ndax sëñ Touba da daan wax ni képp koo xamante ni bii ni sëñ Touba da daan def képp koo xamante ni bii ni yeewi na la ba ci Cheikh Ibrahima Fall lamp mi nga xamante ni bii ni moom mooy lamp yoon wi ba ko sëriñ Touba di jox ndigalu di ko yeewi ci daara ji da koo jaarale si sëriñ Bousso si sëñ Mamour Diarra nga xam ne seexi sëriñ Touba yëpp koo fi gis ñu koy tudd rek ak ñi nga xamante ni bi sax tudd ñu leen sëriñ Touba da leen a yabal ci borom Saam yabal leen ci magam ju baax ji Cheikh Mouhamadou mu soxna Diarra Bousso ni leen dem leen foofa ba mu jox leen ndigalu dem jaar leen fa ba mu jox leen ndigalu dem ngeen doog a dem képp koo xamante ni bi ni sa ndab fees na sëriñ Touba yabal na la ci Mamour Diarra duy sa ndab ba mu fees ndax moom moo daan dëri leen sëriñ bi kon nag borom Saam noo ngi ñaan suñu borom yokki leeram tas ñu ci barkeem yal na yàlla tas ci barkeem jàmbaari sëñ Touba yi daal ñu ngi nii tëdd fii ci diggante sëñ Bousso bi ak sëñ Mamour Diarra ndax nii la ko sëñ Touba bëggee woon daan leen jaarale ci borom Saam mu duy seen ndab ba ñu fees kon ñooñu ñëpp gaa yaa ngi nii jàmbaar yaa ngi nii nga xam tëdd fii li naan xare ci yonent bi ñoom ñii ñoo àndoon ak sëñ Touba ci xare bi kon nag yal na leen sëriñ Touba defal la gën defal nu ñun tamit li gën ñun ñii fi nekk defal nu jàmbaar yooyu ngërëm yooyee nu am ñun ñi yal nañ ko am ñun ñii fi des di ay tuut tànk ñuy ñaan suñu borom defal nu ngërëmal Serigne Touba ci barke Cheikhul Khadim seen mbokkum taalibe Serigne Modou Ngom moom sëñ Abdou Khafour Mbacke moom Mamour Diarra borom Saam doon tarbiyu ci daari sëñ Abdou Khafour Mbacke ci atum Mamour Diarra di jàngkatu xasida moo leen di nuyu ñii te di leen siyaare di ñaan bis bi nga xam ne dërmal nañ ko muy bisu màggalu Touba yal nañ ci dajeeg ngërëmal Serigne Touba ci barke Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf. kon mbokk yi bi ma jógee ci ku tedd ki maa ngi jëm si fii nga xamante ni bi ni bant bii ngeen gis ma jëm ci mooy bërëb bi nga xamante ni bi ni Serigne Fall bu ma saa ñëw fii di siyaare nijaayam ak waajuram Serigne Mouhamadou moom soxna Diarra Bousso ci fii la daan taxawal oto bi dugg ci Serigne Bousso bi siyaare dugg ci maamam Serigne Bousso bi siyaare dugg ci Serigne Mouhamadou moom soxna Diarra siyaare ndax Serigne Fall day wax ni Serigne Mamour Diarra moo ma jàngal ba ma ni jar yar ma ba ma ni nër kon maa raw maa man waaw ni sama sëriñ ku am sab sëriñ nag bu la neexee defal ko àllarba ji mu ko defaloon nag mooy jumaam ji nga xamante ni bi ni moom lañ def fii ci pencum sëñ Mamadou moom soxna Diarra sëriñ Fallou ko tàmbali woon defoon ko ay sàkket sëriñ Modou Moustapha sëñ Modou Moustapha moo fi del si yeesalaat ko defaraat ko nii jabatug sëñ Fallou ñoom ñoo ko yeesal tey jii nag sëñ Abdoulahi Mbacke yàllay buur moom moo fi nekk tey jii xalifa Mamour Diarra di ko yeesal goo xamante ni bii ni moom it lu mucc ayib la ndax sëñ Abdou Khafour Mbacke Mamour Diarra caatu Mamour Diarra bi mu defaree kër gi ba noppi dafa ni dinaa defar kër gi ba mu àgg man naal leneen ba fi kon naaloon na jumaa ji waaye suñu borom dogalu ko sëñ Abdoulahi Mbacke yàllay buur la ko suñu borom liggéeyloo woon kon nag liggéey baa ngi noonu nu jóge ci nag jëm ci sëriñ Abdou Khadar Mbaar mi nga xamante ni bii moom laa leen doon nettali léegi moom mooy garabu niimaa gi yi ngeen gis sëñ Abdou Khadar Mbaar moo tëdd foofu kon jàmbaari sëriñ Touba yi àndoon ak moom ci liggéey bi lépp ñëpp ñu ngi fii tëdd kon ku xam bërëb bi war nga fi di siyaare si guddi ak bëccëg suba ak ngoon mag ñi nga xam ne jàmbaari sëriñ Touba yii fi nekk ci jamono jii nga xamante ne bii ni day noo ngi dégg seen tur ñuy ay nit ñoo xamante ne bii ni ku leen xam leen ci diine ak l'islam lu ko dale ci sëñ Mouhamadou Mountakha
ak sëriñ jaalibatul muraqib muy sëñ samat ak njabootu sëriñ Chouaïb bi googu nga xamante ne bii ni jamono ju ne dañuy ñëw fii di fi jàng ay xasida di fi dajale mbooloo mi di fi jàng ay xasida di fi wàcc ay kaamil waa Njaaréem yi noonu lañ ko daan doxale ñoom waa kër sëñ Mor Mbay Cissé di ñëw fi def seeti berne ndax ku xam bërëb bi xam li fi nekk xam li fi sëñ Tuubaa def jar na nga sol daal li weñ di dox guddi ak bëccëg suba ak ngoon di ñëw ngir siyaare ci bërëb bi kon nag yaa nañ sëriñ Tuubaa defal ndimbal ak yërmande barke Seexul Xadiim li xayri nabiyakal adar ya Allah bazaka ya basitul amal li biridan faskur mabasatati darain ya Allah bazaka ya basitul amal li biridan faskur mabasatati دارين يا الله قبلت يا قابل الأداء لي وما لو لخير نهري بقصد منك يا الله. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokki julli di mbokki taalibe yi su ngeen gisee ñu nekk fii tey dañoo ànd ak télé Khass TV. mbokki taalibe yi ñëw fii doon siyaare Cheikh Mouhamadou moom Soxna Jaara Bousso ak Serigne Bousso bi jàll si fii ci barabu Cheikh Abdoul Khafour Mbacké mi nga xam ne moo doonoon caatu Maam Mor Jaara borom saam Serigne Abdoul Khafour Mbacké mii nag yaakaar naa adduna bi ñëpp xam nañ ko muy jëmm joo xamante ni bi ni mën nañ ne xamut waajuram Serigne Touba la xam ndax 1921 bi Cheikh Mouhamadou moom Soxna Jaara nelawee ci la gane àdduna Serigne Touba defal ko lépp tudde ko Abdoul Khafour jaam bu yàlla jéggal daan nañ wax ni Serigne Touba waxoon na képp ku mu jiite julli nu jéggal la say bàkkaar képp ku xam aw turam nu jéggal la say bàkkaar Serigne Abdoul Khafour Mbacké moom moo tëdd fii di bàyyi Cheikh Mouhamadoul Moustapha mi nga xamante ni bii moom moo nekk ilimaanu Poroxaan fanweeri at ak juróom-ñett dunduk Soxna Jaara Bousso nekkoon ak Serigne Bassirou ak Serigne Moustapha Bassirou ñu ñaan Serigne Moustapha imam yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér bërëb bi nag jëmm ji dafa nekk jëmm joo xam ne képp koo xamante ni bii ni suñu borom suñu borom daa def ci moom loo xam ne njabootu Serigne Touba gépp ñoo amoon fu ñu ko teg li ñuy doon tuut tànk am na ci loo xam ne ñun fekke nañ ko njabootu Serigne Touba gépp ci ñi nga xam ne ñoom laa xam li ko dali Serigne Abdou Lahad ba ci Serigne Saliou mii fi mujj di leeru Serigne Touba dafa amoon foo ko teg nga xam ne lépp loo xam ne daan nañ ko tàmbali dañ ko daan woo ne ko sag ñaan soxla nañ ko ci ba ci Xelkom ji nga xamante ni Serigne Saliou mi ngi koy tàmbali bi mu koy tàmbali def ni ko yow de da ngay xalifa Maam Mor Jaara di magi mag te magi mag kenn du ko liggéeyloo waaye li ñuy sàkku ci yow nga ñaanal na ko mooy ndox suuf moom bu mu fa lor benn doomu aadama moo tax Xelkom yaakaar naa yàgg na te mosoo fa dégg ko fa jaan matt moom nag dafa nekkoon jëmm joo xamante ni bii ni suñu borom moo ko defaloon loolu wéradi xel sax bu ko nit masaa wéradi foo noo mën a mel buñ la yeewoon ak chaîne sax boo agsee ci biir këram boo dugg see rek danaan tekki leen ko boo agsee ak xarum yar yaa koy raw da ngay toog ñetti fan nga fay am du bind saafara di la jox ndox dong la lay jox nga naan loola day saafara ci saasa booy ñibbi yaay ñibbil sa bopp waaw bëri na ci ay ñu ma xam ñoo xamante ni bii nii biñ leen di indi ci kër sëriñ bi tey jii ñoo ngi fi doon ay borom doole am ay ndombay tànk ñu di leen dégg bëri na ci ñoo xamante ni bii seen loolee ba ñu yor avant ñu ko di yor am na fu ñu jaar ci ay coona am na fu ñu jaar ci ay wéri di xel yu leen di dal te tey jii ñooñee bañ leen indee ci moom loolee dafa saafaru ba tey jii ñooñu ñoo ngi fi nekk ci réew mi doon ay borom doon ay ndombay tànk yor ay ndombay tànk yu ñëpp xam. kon Serigne Abdou Khafour dafa nekk koo xamante ni suñu borom moo defoon loolu ci moom ndax Serigne Touba moo ko tudd yar ko defal ko lépp loo xamante ni ni koy defal doomu aadama rek Serigne Touba moo ko defal ba moo tax mu am lii mu am ndax da daan wax ni man de Samba mënul kanamam mën gannaawam daal di fëgg dënn bi ne waaye man Samba mi bokku ci ndax lii Serigne Touba moom moo ko defal ndamoo ma ko Serigne Touba moom moo ko defal ci yu bare yoo xamante ni bii da ko daan def ñu doon ay gone di ko fekkee
waaw ndax am na benn dëkkam bu ñuy wax Mbawor boo tey histoire boobu boo fa nettaloo boo ko doon nettali foo ko mënti nettalee ci télé bi adduna bi yëpp buñ ko déggee danañ xam ne lii ñuy wax nii dëgg la. am na fa taalibeem bu mu àndaloon ñu koy wax Baye Yabal Bey moom moo nekkoon am maam Seera Faalam moom la ko daan wax ndax Ibrahima Bey la tudd ñu koy wax Yabal Bey am na gan gum fa mas a def ngan googi ba mu fa demee Baye Yabal moom dafa dem ca teen ba di fa root fekk fa jaan ju mag ndekete jaan ji mooy tuuru dëkk bi mu daal di ko lor bi mu ko dóoree rey ko lor ko waa dëkk bi dañoo ñëw ci Serigne Abdou Khafour ni ko ah ngan gi kat du neex ndax sa dof bii fi ñëw kat rey na suñu jaan ji te jaan ji mooy tuurum dëkk bi sëriñ bi ni leen ngan gi kay dara du ko yàq fépp fu ñu ñëw di fa war a liggéeyal Serigne Touba dara du ko yàq te fii dañ fay ñëw ngir liggéeyal fi Serigne Touba daal di ne dem leen indi ko mag ñi dañoo jël bant bu mag lonk ko ci indi ko ci dëkk bi bu ñëwee dañ koo teg nii ci kanamam li ñuy wax xat war ngeen koo xam xat dégg naa moom lañ ko jox mu wax ci lim ci wax bu mu ko dóoree ci biir nit ñi la bëtt daal dem moom nag moo fi desee jëmm yi nga xamante ni bi ni bu seen yaram tàngee dañuy baxal ay ndox di ko sotti ko ñooñee koy def nga xamante ni bi ni fi mu ne nii seen i doom ay doomam seen i doom ñoo koy def ak seen i sët seen baay di Yabal Bey moo rayoon jaan ji moom la ko sëñ Abdou Khafour mii defaloon ndax dafa ni ko woon bala ma laa gëm danga may séeréel ni la du ma lakk sëñ bi ni ko doo lakk fii doo lakk fañ jëm ak képp ko aju ci yow moo tax fi mu ne nii boo seetee journée culturelle sëñ Abdou Khafour bi ñu doon def Masaalikul Jinaan boo ko tàppee ci YouTube bi da nga gis ay gars yoo xamante ne bi ni dañuy xëppoo ay ndox yu tàng ak di ay xal ñooñee nag seen baay la ko sëriñ bi defaloon mu dem ba topp doom yi dem ba topp sët yi waaw kon nag kii dafa nekk jëmm joo xamante ne bi ni ñu bëri xamuñu ko waaw ndax moom sëñ Abdou Khafour moom daa nekkoon jëmm joo xam ni da daan dem rek sëñ Abdou Lahad Mbacké moo ko woo bi mu nekkee xalifa sëñ Touba ni ko dama bëgg nga ñëw Touba ñu bokk fi toog nga jàppale ma ci liggéey bi may liggéeyal sëñ Touba looloo ko tax a toog Touba waaw kon nag sëñ Abdou Khafour yal na yàlla yokku leeram ñun ñii tamit ci daaraam lañ tarbiyoo ba am ngërëmam nekk fii ñoo nga dëkk ba Ndar waaye bëgg gin ko bëgg nga xam ne moom moo nekk suñu xol moo nekk suñu lépp moo waral ñu toxoo foofa biñ ko gisatu jëmm ji tamit ba tey jii dañoo gëm ni mi ngi ci ñun moo tax ñu toog Mbàkke gii di ko saytu saa su nekk dañ fi ñëw jàng fi ay xasida ndax jàng xasida dañ suñu borom jaglee dañ fi ñëw jàng fi ay xasida bay ko seetal ko dee ko deel ndax liggéey bi àggagut suñu sa imam moo ko tàmbali nii te liggéey bi àggagut waaw da koo tàmbali nii rek waaye liggéey bi sax àggagut tax sanc yi moo bari ndax fi ne caari Mbawar gee ma nga fa tabax daara joo xam ne lu ëpp téeméeri nit a nga fa te gratuite la ko def daara joo xamante ni bi ni internat la waaye gratuite la ko def di ci woo mbokkiteel bi yëpp di leen dundal di leen defal lépp te fayu ci kenn benn dërëm def ko rek ngir liggéey bi sëñ Abdou Khafour gën a feeñ kon nag ñoo ngi ñaan yéen ñi nga xam ne yéenay Khass TV ñëw fii ci barabu sëñ Abdou Khafour Mbacké bi yal na suñu borom jéggal leen bàkkaar bu ngeen xam ak bu ngeen xamut waaw ci barke Serigne Touba jéggal leen ko jéggal nu ko jéggal ko mbooleem jullit ci barke Cheikhul Khadim ñu ñaan màggal gii ñu jël dërmal yal na Serigne Touba defal ay xéewal yu nu bett ci barke Cheikhul Khadim ba nu mën a teeru gan ñi teral leen ci barke borom Touba Khass TV nag yal na wër adduna bi yëpp ci barke Serigne Touba ñu dem am ci ay avion ak hélicoptère rek lépp di dem fu ne te suñu borom jox leen doole jooju jox leen kat li xayri nas wiyakal adar ya Allah basaka ya basitul amal. salaamaaleykum wa rahmatullah dañoo ñëw fii nga xam ni sëñ Mouhamadul Kabir moo fi tëdd di taawu Serigne Touba sëñ Mouhamadul Kabir nag moom moo mag ñoom sëñ Modou Moustapha ñooñu ñëpp moo leen mag ndax moom Mbàkke gii la gënee àdduna suñu borom dogal mu wàcc liggéey ñu denc ko fii ci Mbàkke te feggoo fekk soxna Fatimatu Bintu di rak di mag ci Serigne Fallou ñu bokk lépp mag Serigne Fallou ñu bokk lépp ñoom nag ñoo tëdd fii nga xam ne fii kër Serigne Touba la kër Mamour Anta Sali la woon fii kër Mamour Anta Sali la woon bu ñu demee fee ca kanam fa la néegu soxna Jaara ba nekkoon Serigne Touba gënee foofu àdduna woon fa àggee daan leen ko wan waaye fii daal ñoo ngi fii fekk Serigne Jibril Cissé mu nekk fii di jàngale alquran yor jumaa ji kon ñu jox leen sëñ Jibril mu sànni ci ñaari kàddu rek mënta ñàkk. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu ñëpp di leen ziar di leen wax na leen
ni ko suñu jëwriñ ji waxee rek noonu la demee fii moom mooy njëlbeenu lépp sëriñ bi ndax fi la feeñee jamono te noonu mu ko waxee ñaari leeram ñoo nekk fii sëñ Mahamadul Kabir ak soxna Fatimatu noonu mu ko waxee moog sëñ Fallu ñoo bokk lépp kon fii moom mën nañ ne mooy cosaanal lépp man nag maa nekk fii ci barab bi ak ci daara ji xanaa foofu laay yem ci kàddu yi rek la wax ji moom dama ko xaw a teel waaw. jërëjëf Serigne Djibril Cissé kon yal na yàlla defal la jàmm xale yi ngay jàngal fii di leen jàngal xam-xam yal na Serigne Touba def leen ñu doon ay magi lislaam ci barke Cheikhul Khadim yal na yàlla defal ñu dégg ak topp barke borom Touba. wabil masarati li qad jutta ya Allah antal basir lasi li xaada mbokki jullit yi comme ni leen ko doon waxee rek ba tey ji dañoo nekk ci leeral bi ba ñu jógee ca Serigne Mouhamadou moom Soxna Jaara dañoo ñëw fii tey ci kër Mamour Anta Sali gi fi mu nekkoon fii ñu toog nii ngeen gis ñu toog fii moo nekkoon néegub Soxna Jaara mag ñi sax dañuy wax ni fii la ku tedd ki gane àdduna muy fii ñu toog nii muy bërëb boo xamante ni bii ni ñu bëri xamuñu ko ndax bërëb bu ku tedd ki gane àdduna mën nañ ni ump na jaam ñu bari tey nag waa télé bi dañ fay ñëw Khass TV dafay ñëw doon dox ci leeral jaar-jaari Serigne Touba tax ñu indi leen fii nga xamante ni bii ni moom moo nekkoon kër gi nga xam ni lépp fii la xewee bu nu amee jàmm fii la xewee jàmm ju nu am na ngeen xam ni gane gi Serigne Touba gane àdduna gane ko fii ci Mbàkke Xewar mu nekk muy bërëb bii ñu toog nii ba mu gane àdduna rek la jullit yëpp am jàmm ci la jullit yëpp am jàmm kon nag bërëb bi moo nekk nii waa Khass TV ñëw fii doon ko nemmeeku si jóge ba Ndakaaru daw ay kilomètres ngir bëgg a xam bërëb bi ngir bëgg koo teg jaamu yàlla yëpp xam ko nuy ñaan liñ ciy sàkku bëgg jullit yëpp xam ko xam ne fii mooy bërëb bi lii ne ngeen gis nii nag Serigne Mourtala moom Cheikhul Khadim caat moom moo ko fi tegoon xeer wi ngir bëgg ñu liggéey ko yaakaar naa ni ñoo ngi ci liggéey bi ngeen lii ñu fi tàmbalee liggéey ngir bëgg koo def ay daaray alxuraan ak leneen ndax Serigne Touba moom fépp fu mu nekk rek alxuraan na xasida la kon moom lañ fi Serigne bi sàkku ni nan ko fi def sëñ Mourtala nag moo tegoon xeer wi doon ko tàmbalee liggéey bi kon nag ñoo ngi ñaan na ci jullit yëpp di ci def seen ñaq te xam ni bërëb la boo xamante ni bii bu ñu amee jàmm moo tax kon yàlla na Serigne Touba defal ndimbal ak yërmande barke Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf. yabdu mislul Mustafa Muhammadi siran wa jaaran fil baraya sammadi lam yabdu mislul Mustafa Muhammadi siran wa jaaran fil baraya sammadi madallana islaama wal kufra ma wa bin nasiihati li kulli sama